kiw mi ak li ko toggale muy les composantes de l'environnement sunu waxee nag environnement mooy li toggale ay éléments non vivants wala ay minéraux maanaam ay éléments yu dundul wala ay mbanjax ñu koy wax minéraux ni ki roche yi muy xeer yi ngel mi ñu di ko tudde l'air en français ndox mi ak jant bi waaye ci biiram ñu di ci fekk ay êtres vivants te mooy nekk ci ndundat yi maanaam mboolem liy dund nga xam ni day am ay rapport yu direct ba yu indirect ak kiw mi muy l'environnement lënkaloo googu nag mën na nekk gu sax maanaam gu permanent mën na nekk itam goog benn jamono rek lay nekk maanaam gu temporaire noonu itam la mën a nekkee lu positif ba lu négatif ci nit ki maanaam lu koy yokk ba mu doon lu koy wàññi lu koy jariñ ba mu nekk lu koy lor li lépp nag li ñu leen bëgg leeral ci vidéo bi dale ko ci milieu physique bi ba ci le monde vivant. asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp ci sunu càllale gi di Xamtu TV muy chaîne bi nga xam ni moom la ñu jagleel mboolem li soxal matière scientifique yi kon boo nammee mboolem li di jàng ci sunu école yi Sénégal yi ci wàllu science ba ci sunu université yi nga xam ko ci làkk wala fu leer naññ deenu xaar fii waaye nag ngir lépp mën egsi fi yow day fekk nga abonné ci sunu chaîne bii waaye itam nga like vidéo yi mooy tax vidéo bu ñu dugal nga jot ci boo bëgg itam mbaa nga am xalaat ci benn sujet bu soxal wàllu science bu la neexee mën nga ko demander ci commentaire yi naka noonu bu deb laaj waaye boo ko bëggee dooleel ngir ñu mën di la defal vidéo yu gën a bari da ngay fexe ba di ko partager bu baax a baax ngir mbooloo mu gën a bari mën ca jot. le milieu physique bu ñu waxee milieu physique muy kiw mu njonj mi mooy kiw mi nga xam ne mooy regrouper ay éléments yuy dund ci biiram wala ay minéraux yi nekk ci environnement bi muy kiw mi niki suuf si ndox yi ngel mi ak ngelaw li ngel nag suñ ko waxee mooy leer waaye ngelaw mooy vent naka noonu itam jant bi maanaam boo déggee ñu ni le milieu physique mooy kiw mi nga xam ni moom la ñuy jonjool te kiw moomu ay këf yu du dund lay nekk te muy suuf si ngay jógi ci kawam ndox mi nga xam ni ci ngay naan ak di ci déplacé wu di ci jaarale ay bateau ki gaal ngelaw li nga xam ni moom ngay défier mu nekk air buy tuxalu muy ngel muy déplacé wu waaye ngel moomu nga xam ni itam moo lay may ngay nooyi ak jant bi nga xam ni moo lay jox tàngoor ba tax ngay dund ba noppi itam di la leeral suuf si ak déli bi le sol muy suuf si te mooy fi ngay jóge sa tànk la terre muy déli bu suuf si te mooy bul bi nga xam ne moo rëy ba jigi dayoo te ëmb mboolem liy dund ñoom ñépp ñu nekk ci kawam muy fii ci ngel mi waaye nekk ci l'espace muy li ñu tuddee ndéneer gi ci wolof moom suuf si nag moo ngi tabaxoo ci ñetti couche yu mag te ñetti couche yu mag yooyu bi ci jëkk moom la ñuy tuddee croûte terrestre muy xottu suuf si beneen bi ñu koy tuddee manteau terrestre beneen bi ñu koy tuddee la noyau muy saalub suuf si maanaam xottu suuf si ak xooxe bu suuf si muy manteau ak saal bu suuf si muy noyau waaye nag bala ñuy dugg ci xóotal yi dañuy jàngat li nga xam ni moo toggalee xottu suuf si te mooy li nga xam ni fi la garab yi sax ñu fiy bënn ay teen ngir jot ndox mu ñu naan napp yi ndox yi nekk ci naka noonu itam yu bare bari yu ñuy gas ngir di ci jot mu nekk ay mbell suuf si moo ngi toggaloo muy xottu suuf si ci ñetti couche yu mag moom it bi ci njëkk moom ni tudde la couche arable te mooy fi nga xam ni bu ñuy dem ak a dikk bu ñuy gas ak fi garab yi di sax maanaam mooy couche bi ngay njëkk a jot te mooy couche bi nga xam ni moom la ñuy jonjool am na bu ñu ci tuddee le sous-sol mu ñaareelu couche bi te mooy biir suuf si te mooy boo wuus te mooy boo weesoo couche bi ñuy jëkk a jot muy couche bi ñuy jog gi bi ko féete suuf moom lañuy tuddee le sous-sol moom nag
moo ngi làmboo ci biiram ay minéraux ñu di ko tuddee mbànjax ci wolof mu toggale ay roche muy ay xeer waaye boo weesoo ñaareelu couche bi ci ñetteelu couche bi foofu ngay fekk li ñu tuddee la roche de fond la roche de fond mooy xeer bi nga xam ne mooy nekk ca taat wa nga xam ne boo weesoo xottu suuf si fi reen yi di yam garab yi ngir mën a joti ci ñaareelu couche bi te mooy sous-sol bi foofu la garab yi di jële minéraux yi nga xam ne moo leen di may ñuy mën di dund waaye am na ay bennati xeer waaye boo ko weesoo am na beneen couche boo xam ne ci xottu suuf si moo ne ca biir moom mooy lalu ci li ñu tuddee xooxe bu suuf si kon bu ci nekk ci ñetti couche yi mu ñetti tegal yu suuf yi moo ngi soxal xottu suuf si te mooy xott wi féete kaw bu ñu séddalee suuf si ci ñetti xott kon xott bu njëkk bi moo tudd couche arable ci làkku français te mooy xott kaw wi wala tegale bu kaw bi ñaareel bi moom lañu tuddee horizon pédologique te mooy xottu biir wi wala ñu ni lëmësu biir gi ñeel xottu suuf si bi ci des ñu koy tuddee roche mère te mooy xottu biir wa nekk xeer muy couche muy lëmës gu xeere gi moom suuf si nag dafa nekk lu am solo ci dunduk doomu aadama ndax mooy jàppandalal nit lii lépp mun waxee fii nag suuf si mooy lu mel ni ki jor ji kekk gi ak jiiri ji ci gàttal mooy may nit ki mu mën di amal li ñu tuddee l'agriculture muy mbay sàmm muy l'élevage moo koy may itam mu mën di tabax bu bëggee tabax moo xam bâtiment wala ay yoon muy ay route wala ay pont moom suuf si itam ci la doomu aadama di jële ay matières premières yi muy ay mbànjaxit ci làkku wolof lu mel ni ki or pétrole ñu di ko wax ci làkku wolof soroj wala phosphate cuivre ñu di ko wax përëm ci wolof ndox ak weñ muy fer moom suuf si itam ci la doomu aadama di jële ay matériaux de construction muy jumtukaay yi muy tabaxee waaye itam suuf si ni mu ma amee njariñ wala mum jëri ji noonu la mën a génne itam ay lor wala ñu ni noonu la ay lor mën a juddoo ci moom te bokk na ca lor yi juddoo ci kaw suuf mooy li ñu tuddee ak yëngute muy yëngutu suuf ñu di ko tuddee séisme ak li ñu tuddee mbalaxal ci wolof muy volcanisme ginnaaw bu ñu leeralee ju jëm ci jëri ji muy suuf si mën nañu leeral lu jëm ci ndox mi bu dee ndox mi nag luy tolloog juróom-ñaar fukk ak juróom ci téeméer muy 75% loolu la muur ci kaw mulu bu suuf si muy jëmmi bayaalu suuf si moom ndox nag dana toll ci ay tolluwaay yu wuute maanaam dana nekk liquide muy yolnde dana nekk itam gaz muy gil ci wolof dana nekk itam solide muy ndëgëri ci wolof te mooy bu nekkee glace ba neige ba mu nekk yóor muy taw yóor ci niral ndox itam mën na nekk ndox mu neex muy li ñu tuddee l'eau douce wala muy ndoxum xorom ñu di ko tuddee l'eau salée xeeti ndox yi nag bari nañu waaye li leen déterminer mooy war bi ñu nekk dañuy mën a am ci biir ndox yi ndoxu océan muy ndoxu mbambalaan l'eau des océans ndoxi mbambalaan yi l'eau des mers ndoxi géej yi l'eau des fleuves ndoxi dex yi des rivières des lacs ndoxi océan yi des marigots ndoxi déeg yi et dans les nappes souterraines ak nappi biir suuf si muy ndoxi nguriñu suuf yi te muy ndoxi teen yi ci lañ koy jële ak ndoxi forage yi ndox nag des na ko jëfandikoo ci l'alimentation muy li ñuy lekk ak naan l'agriculture ci mbay la pêche dinañ ko jëfandikoo itam bu ñuy napp ndax bu ñuy napp ci ndox mi la ñuy jaar ngir mën a déplacer wu ci dex gi wala ci géej gi le transport bu ñuy transporter itam ay biir wala ñuy voyager ba léegi bu dee ci bateau ci ndox mi lay jaar la construction dañuy jëfandikoo itam ndox bu ñu bëggee tabax la production d'énergie bu ñu bëggee amal énergie itam mën nañu jëfandikoo ndox waaye ndox ak li muy am njariñ lépp noonu itam mën naa jur lor ndax mooy causer maanaam mooy sabab ay inondation mooy am bënn mooy jur itam li ñu tuddee raz de marée
maanaam jollik duusi géej yi. ginnaaw bu ñu waxee ci ndox itam dañu wax ci ngel mi muy leer. lan mooy leer? leer muy ngel mi moo ngi toggaloo ci l'oxygène ak azote ak yeneen xeeti gaz muy yeneen xeeti gil lu mel ni ki gaz carbonique ak yeneen gaz yu tumuranke. bu ñuy noyyi ngel muy air bokk na ci li ñu ci gën a soxla muy li ñu tuddee l'oxygène te moom l'oxygène moomu dafa nekk lu mënula ñàkk ngir nit ki mën a dund waaye itam dafa nekk lool day yitteel mboolem dundat yi. moom air itam muy ngel mi day mën a nekk source de l'énergie ou source d'énergie ndax ca la ñu amale li ñu tuddee énergie éolienne mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne ngelaw li moo koy wëndeel muy mën a produire l'énergie. ngelaw li ak ridi ngelaw yi muy le vent ak les tornades yi dañuy amal yenn saa ay danger maanaam ngelaw wala ngel ni mu am njariñ itam mën na ni jure musiba te mooy saa boo xamee ni dajaloo na ba jur li ñu tuddee vent muy ngelaw wala mu jur li ñu tuddee ridi ngelaw muy li ñu tuddee tornade yi su boobaa mooy waral kër yi di daanu yenn garab yi di daanu ak yu ni mel. bu nu waxee itam ci ngel mi daañu wax ci jant bi luy njariñam. jant bi nag mooy produit énergie bi nga xam ni mënula ñàkk ci dundu doomu aadama ndax moo ni may ñu am ceeñeer muy lumière te moo ni may itam ñu am chaleur te bu ci nekk ci ñaar yi mënul woon a ñàkk ndax bu dul woon a tàngoor jant bi gàncax yi duñu màgg te duñu dund même nit ñi sax duñu dund waaye bu dul woon a ceeñeeram gii itam gàncax yi duñu dund waaye nit ñi itam duñu gis kon jant bi dafa nekk lu mënul a ñàkk ci dundu doomu aadama. waaye nag moom jant bi am na itam ay lor ndax mooy génne li ñu tuddee rayon ultraviolet yi muy ceeñeeru jëlu gi xeme yi te ceeñeeru jëlu gi xeme yi day sabab ay tawati der muy lu mel ni ki cancer maanaam rayon ultraviolet boo ko déggee mooy ceeñeeri jëlu ngànj ci wolof ba léegi yooyu nag boo ñu topp ci càllale gi di nga xam ci dëgg-dëgg ana lan mooy loolu ndax bu ñu la ko di tënkal jant bi di génne ñetti xeeti ceeñeer ñu séddale ko mu nekk ñetti pàcc wala ñu def ko ñaari pàcc. ñetti xeeti ceeñeer yooyu ñu ni dafa am benn boo xam ne moom lañ tuddi ceeñeer yu gisee fii muy les rayons visibles mu ceeñeer yi nga xam ni bëtu kese wala bëtu doomu aadama mën na ko gis. am ci nag yeneen ñaar yoo xam ni bëtu doomu aadama mënu ko gis moom lañ tuddee les rayons invisibles waaye nag rayons invisibles yooyu di ñaar benn bi ñu koy tuddee jëlu ko ngànj ñu koy wax les rayons ultraviolets beneen bi ñu koy tuddee ron xonq yi ñu di ko tuddee rayon infrarouge ci làkk français. waaye doomu aadama def na ay pexe ba mën a am ay jumtukaay yoo xam dana ko may muy mën a gis ci biir rayon infrarouge yi muy ceeñeer yu ron xonq yi waaye amagul kattanuk mën a gis ci biir rayon ultraviolet yi. ginnaaw bu ñu leeralee nag lu aju ci milieu physique bi te mooy jëmmi doomu aadama fi muy dund te muy kéew mi muy dund daañu leeral le monde vivant muy kéewum dundat yi ci boppam muy li dund ci biir environnement yi ñu la indil wala milieu physique bii. bu ñu waxee nag kéewum dundat yi daa nekk kéew moo xam ni mboolem liy dund ci liy dund ñu di ko tudde nekkati ndundat wala ndundat muy être vivant yi. ci biir kéew moomu ci la ñuy mën a dunde maanaam ci la ñuy mën di lekkee ka naane waaye itam ci la ñuy mën a reproduire muy di njabootal. ci biir nekkati ndundat yooyu nag doomu aadama moo ci jëkk te mooy nit ndax moom mooy aji xellu ji moom mi nga xam ni mooy sangu mboolem liy dund. ginnaaw loolu nag li ñu tuddee les animaux moo ci topp muy mala yi te mooy mboolem li nga xam ne dañuy dund waaye amuñu xel te itam duñu ay cax ko maanaam duñu ay garab wala mani am ñax muy cax ko rek mooy mboolem luy sax. ñetteel bi kon mooy cax ko moomu te mooy mboolem luy sax ci suuf moo xam nag loolu lu mu mën a nekk waaye bu di dund rek te du déplacé ni mala yi ak nit ñi loolu la ñuy wax cax ko. bu ñu ko dee définir ci geneen wàll bu ñu waxee les animaux dañuy wax ni animaux yi ñooy être vivant yi nga xam ni dañoo nekk yu sensible ba nekk
ba noppi itam nekk yu mobile maanaam dañuy yëg ba noppi di dund. mboolem jaxko yi nag mboolem ndundut yooyu nag muy ndundut yooyu bu ñu leen boolee moom la ñu tuddee ndundute muy faune moom la ñu tuddee faune ci làkku français. moom mala nag am na ay relation muy ak lënkaloo gu dox digganteem ak doomu aadama ndax am na ci mala yi yoo xam ni dañuy amal doomu aadama solo maanaam dañu koy amal njariñ lu direct am ci yooyu dañu koy amal njariñ lu indirect am na ci yoo xam ni dañu koy liggéeyal am ci yoo xam ni xëy na duñu ko liggéeyal waaye mën nañu ko jariñ ci geneen wàll. bokk na nag ci mala yi nga xam ne dañuy dimbali doomu aadama lu mel ni ki fas mbaam gilleem nag wala ñay. am na ci mala yoo xam ni itam doomu aadama du ko jëfandikoo ngir liggéey wala tukki waaye da koy jëfandikoo ngir lu mel ni ki di ko dunde te mooy di dunde aw yàppam wala ay nenam wala soowam wala am meewam. bokk na ci mala yooyu lu mel ni ki xar nag ginaar ba yamb mi nga xam ni mooy amal lem. am na ci mala yooyu itam doomu aadama da koy jëfandikoo ngir def ko àndandoo lu mel ni ki xaj muus wala golo ba ci lu mel ni ki seko. am na ci mala yi itam yooyu doomu aadama dana ko jëfandikoo ci laboratoire ngir mën a amal ay expérience scientifique. bokk na ci lu mel ni ki jinax lu mel ni ki mbott ba lu mel ni ki lëg. am na ci yooyu doomu aadama dana ko jëfandikoo itam ni ki source de matière première te mooy mu jëfandikoo deram wala karawam muy leen bi wala am meewam te mooy lu mel ni ki jaan wala lu mel ni ki xar wala lu mel ni ki nag muy vache. am na ci mala yooyu itam dañuy amal nit ki njariñ ci lu indirect te ñooy mala yi nga xam ni dañuy faral di laabal àll bi wala kiw mi wala sax ñuy indil kiw mi naataange. bokk na ca lu mel ni ki tan yi ak sax yi ak yu bari ci gunóor yi ndax tan yi ci niral bu benn mala dee ñoom ñooy dem ñu lekk ko bu ñu ko lekkee da ngay gis ne xetu medd mi day daal di teel a dégagé wu te du tilimal kiw mi waaye tey bu doon ak tan yi mala boobu day dem di tas balaa xet gi di fa jóge kenn du xam kañ la. niki noonu itam la ñuy fekkee li ñu tuddee rouillé ak li ñu tuddee héron ak li ñu tuddee genette ñuy dunde yenn ci insectes yi nga xam ne dañuy ne ci suuf waaye mën a nekk lor doomu aadama. mala yi nga xam ne nag dañuy lor doomu aadama dëggantaan ñooy mala yi nga xam ne dañuy menacer dundu doomu aadama directement wala indirectement te mooy lu mel ni ki saan yi nga xam ne bu ñu nekkee ci yaramu doomu aadama wi dañuy xëcc mboolem substance yi nga xam ni mënula ñàkk ci organisme bi ngir nit ki mën ko dunde suñu ko di xëcc nag day waral nit ki yaramam woowu du am substance yooyu su booba da koy indil mu am faiblesse daal di xiibon. niki noonu itam bu ñu duggee ci biiru mala yi dañuy jël substance yi nga xam ni mala bi da ko doon war a dunde yaram yi soxla ko su boobaa mala bi day mujjee yooy. bokk na nag ci ndundat yooyu muy li ñu tuddee lascaris ak li ñu tuddee téeñaa. li ñu tuddee microbe bi nag ay ndundat la ñoom itam waaye kenn mënu leen a gis ak bëtu kese dañuy làmboo ay noce yu ndaw muy lootaabe wu tuuti muy li ñu tuddee micro-organisme. bokk na nag ci microbe yi li ñu tuddee la bactérie ñu di ko tuddee ndundaan ci làkk wolof ak le bacille muy bacille ak li ñu tuddee virus ñu di ko tuddee ci làkk wolof nduxum ak li ñu tuddee le plasmodium. waaye ci biir mala itam am na ci yooyu dañuy transmettre ay tawat maanaam dañuy wàllaate ay tawat mbaa ñuy wàllee tawat ci niiral lu mel ni ki yoo mi nga xam ni day toxal microbe bi ñu tudde plasmodium di ko jam ci yaramu doomu aadama bii. naka noonu itam lu mel ni golo muy change ak lu mel ni ki weñ ba ci xaj ci boppam ñoom itam danañ di faral di wàlle tawat. ci biir mala itam am na ci yooyu seen lor ni ki nii la demee maanaam ay agresseur lañu maanaam dañuy attaqué doomu aadama
bokk na ca lu mel ni serpent muy jaan, lu mel ni jiit muy le scorpion ak lu mel ni ki yeewu. niki noonu itam am na ci mala yoo xam ni dañuy yàq am mbay te bokk na ca jinax ak lu mel ni ki criquet muy soccet ak le lièvre muy li ñu tudde njomboor muy lëgu àll ak lu mel ni golo. ginnaaw bu nu waxee ci mala yi kon dañu wax ci végétaux yi muy caxko yi. bu nu waxee nag végétal daa nekk benn nekkatu ndundat maanaam être vivant bu immobile maanaam du yëngutu, dafa nekk itam bu insensible maanaam bu dul yëg ni ki doomu aadama ak mala. maanaam bu nu waxee caxko daa nekk ndundat loo xam ne du jóge fi mu nekk te itam du yëg ni doomu aadama di yëge ak mala. mbooleem ndundat yi nag nga xam ne ay caxko lañu ñoom lañu tuddee flore muy ndëllite ba caxaan. bu ñu toppee nag lënkaloom ak doomu aadama mën naa nekk lënkaloo buy am njariñ maanaam am na ci caxko yi yooyu dañuy jariñ doomu aadama, am ci yooyu duñu ko jariñ mbaa dañu koy lor. mattum garab yi wala mattum caxko yi moom la nit di jëfandikoo ngir togg, kon loolu njariñ la bu doomu aadama di jariñoo caxko. waaye itam noonu lay jëfandikoo li ñu tuddee dugub yi, mboq yi, banaana, pomme, gerte ak carotte, ceeb, bës yi ba ci yeneen ak yeneen yoo xam ni day sax ci suuf si maanaam ay caxko lañu di ay gàncax. ci biir garab yi itam doomu aadama dana ci jëlee ay saafara muy médicament te dana koy dimbali muy man di traité maanaam di saafara yenn ci tawat yi. ci niral lu mel ni ki ngeer nga xam ni ñenn ñi dañ koy jëfandikoo ngir traité soj, wala lu mel ni mangi yi te muy mango maanaam garabu mango. yenn ci garab yi itam lu mel ni ki guy ak sump ñu di ko faral di jëfandikoo ngir xontu mala yi. lu mel ni ki garabu niima itam ñu di ko jëfandikoo ngir am ker, wala yenn ci garab yu mel ni ki xël ba ci mangi yi ci boppam. noonu la amee itam ci garab yi yoo xam ni dañuy nekk source de matière première lu mel ni ki coton ak gerte muy arachide ak lu mel ni canne à sucre muy gitaxu suukar ba ci cacao mi nga xam ni ci la ñuy liggéey chocolat ak le café nga xam ni ci la ñuy amee café Touba. noonu la amee itam li ñu tuddee les plantes ornementales muy garab yi nga xam ni dañu leen di taarale kër yi lu mel ni ki la rose ak lu mel ni ki tulipe mu nekk ay xeetu caxko yooyu ay xeeti fleur lañu muy ay tóor-tóor yuy taaral. noonu la am itam ay xeeti caxko yooyu ay plante parasite lañu ci doomu aadama wala ñu nekk ay plante récolte lu mel ni ki champignon ñu di ko tudde gëndal ci làkk wolof, lu mel ni li ñu tuddee l'alimentation, lu mel ni li ñu tuddee salvignon, molesta. am na ci itam yu ñu tuddee les plantes destructives ba destructrices des denrées alimentaires te mooy garab yoo xam ne dañuy làmboo ci seen biir lu mel ni ay moisissures nga xam ni tey boo ko jëndee def ko ci say denrées alimentaires day wàll yi ci des. kon lii mooy li soxal monde vivant bi boole nit ñi, caxko yi ak mala yi. kon